xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ci chaîne bi ni Buzz 221 HD ñetti arrestation moo am ci Pastef ñu jàpp ci ñetti militant pro Pastef ci locaux yu Feeñal Digital te lu jiitu loolee day démb Ousmane Sonko ci tournée yam doon def doon na xamal ni ñi nga xam ni doon na xamal militant yi Pastef yi ni leen mën nañ leen a provoquer lu nekk waaye nag di leen wax ni nañu ànd ak dal ba duñu fekk wala bokk duñu daanu ci provocation yooyee loolee day teewul am na ñetti arrestation ci ay pro Pastef ci loolu yi nag làmmiñu daaru lanu jàpp ak ki nga xam ni moo di Oustaz Thiep ak ki nga xam ni moo di Ndiaye Touba buñ sukkandikoo ci premier élément yi ñu jot nag seen interpellation mi ngi am ci ab enquête boo xam ne nag ay kàddu la yu ñuy yëkkati jëmale ko ci président de la république làmmiñu daaru Oustaz Thiep ak Ndiaye Touba di ñetti militant pro Pastef ñu xam leen ci seen activisme sur les réseaux sociaux daan nañ leen teg loxo kon ci locaux yu Feeñal Digital par des agents de la division spéciale des cybersécurité bu ñu sukkandikoo ci premier élément yi nga xam nag daan nañ koy jot interpellation boobee mi ngi am dans le cadre d'une enquête portant sur des propos jugés offensants à l'endroit du président de la république amul benn confirmation officielle nag boo xam daan nañ koy jotagun ci boobee la mbir wala ab communiqué waaye nag fan yi ñu ngeen moom gis nañ benn vidéo boo xam ne ñoom ñett daan nañ ci àdd ca Mbàkke Baari di ci yëkkati ay kàddu jëmale ko ci président dem ba yëkkati ay ñaan yu yéeme lool vidéo yi nag mujjoon naa choqué toile bi ndax ñaan yooyu nga xam ne doon nañ ko yëkkati di ko teg ci kaw président de la république di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen